abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su ne ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew. li ci yéeni kay Abdoulaye Bob ñu lay nuyu di la ziar bu baax a baax yegsi nañu nag ci li gën a fës ci bopp yéen kay ñu xëyandoo tey jii dañ koy tàmbalee ak Walfadjri quotidien ma ngoog Walf quotidien mu ngi ñuy dégtal nguur gu bees bi ci kilifteefu Bassirou Diomaye Faye nomination yi nga xamante ne moom lay amal ba léegi yéen cabinet ay officier supérieur daanaka bari nañu ci ministère yi nga xam ne moom la jot a taxawal waaye nag yemu fa ci seddalem jiw engrais bi daanaka armée bi tax na ci rip ndax ñu bari ci ñoom jot nañ leen faa jox ndombol tànk ngir ñu saytul seddaleem googule yéen kaabi projet Pastef gañ doon tudd mujjee naa doon wala boog du doon projet goo xamante ne projet militaire lay doon ndax militaires yi bari nañu lool ci ndombol tànk yi nga xamante ne moom la nguur gi jëm ci wàññi njëgu dund gi ndax dina mun a doon yombam déet waaye nag wàññi ko mun naa doon dëgg sërëx ci nguur gi yéen kaabi moo ñu ko yeggee ci xëtam bu njëkk Walf quotidien ñu ñëw ci le quotidien bi nga xam ne moom itam am na lu ma xëy fësal ci xëta bu njëkk ma cay seen turuk jëwriñ ju njëkk ji ma ngoog di Ousmane Sonko mi santaane woon ca SOSEPA ñu fexe ba gëstu bilan kër yi nga xamante moom la état moom ak suuf seek na mu demee yéen cabinet gannaaw bu mu ko sasee gars yi nag gars yi gëstu nañu gis ne ay jege ñaale nguur gi cëru nañ ci yooyu le kër ak suuf si yéen cabinet di le quotidien ne ba léegi Ousmane Sonko nangootu cee wax daanaka def ko faf teg ci suuf mu ngi ci yéen cabinet di le quotidien ñu ñëw ci yor quotidien lan la fasal ci xëtamu njëkk coowal suuf gi dox ci diggante QVS ak Nouvelle Ville daanaka la ñu cereloon QVS la ñu fab jox ko waa Nouvelle Ville ndax dañoo gis ne ay jegeñaale njiitu réew ma woon di Macky Sall ca nguuram yéen cabinet di yor gi gis ne nguuruk Bassirou Diomaye Faye war naa mun a gëstu googu lépp dossier. ñu ñëw wax nag ci le mandat. ganuk opinion ci le mandat di Amadou Ly Akile bokk ci coalition Diomaye président xam le ne tamit gouverner doonul da ngay saytu ay équilibre ak yeneen bàyyiloo na xel nguur gi fi ne waaye nag sàkku ci askan wi ñu ànd ak dal xamle yokkuteeg yeesal yu bëree bëri daañ ko ci amal ngir mun a suqali réewum Sénégal mu ngi ci yéen kaabi di la mandat. ñu ñëw ci réew mi quotidien mu ngi ñuy déclaration Ousmane Sonko mi yekk lu mel ni xeme Emmanuel Macron fan yële ñu weesu ci nganub Mélenchon waaye nag mel na ni Paris tontuwul ndax bëgg ñu amal dañuy bañ provocation ak tontonteeg yeneen ak yeneen Alioune Tine jàpp ne na premier ministre Ousmane Sonko fexe ba saytu ak sàmm wàllu diplomatie diggante Sénégal ak France. Sud Quotidien mu ngi ñuy dégtal nganam ga ca Fiara nga xamante ne moom njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye ma nga fa woon xamle ne bu ñu bëggee suqali mbéy mi faw ñu toll ci béy dundee te loolee nguurug Sénégal dina ci béy waaram ay kàddoom ci Sud Quotidien. ñu ñëw ci 24 heures ne nguur gaa ngi ci guddi gu T7 ci jamono ji. ndax tabaski gaa ngi ne këtt ne jon campagne gerte gi daanaka nuyoo si mbënd mi bu ñu deful ndànk mun am ci atum ren ji yéen cabinet ñetti jafe-jafe yi le ñoo tënku ci bopp nguur gi ci jamono ji yéen cabinet ci waxtu joo xamante ne Popenguine doonoon télé bi yoonu chrétien yi foofee nag archevêque bu Ndakaaru yëkkati ay kaddu sàkku ci nguurug Bassirou Diomaye Faye mu fexe ba taxaw ndaw ñi mu am ci lu ñu tee na jublu itamit ci wàññi njëgu dundu gi leneen ci xibaar ci 24 heures fësal ko doog càkkute fu Guy Marius Sagna mi xamle ne bu sañoon ñu tasar assemblée nationale ca na mu gën a gaawee xibaar geneen ca bitim réew Iran moom njiitu réew ma ñàkk na bakkanam ci accident hélicoptère ci jamono ji nag CPI sàkku na ñu teg loxo Netanyahu ca na mu gën a gaawee ndax dañoo gis ne dafa bokk ca la sabab fitna googe ca bande de Gaza mu ngi ci yéen bi di 24 las yéen kay ba jaxate lay wuyoo activiste la jot nañ ko teg loxo ndax kàddu yañu ne dafa tegginewul mu teg ko ci ndoddu premier ministre Ousmane Sonko ba tax na démb lañ ko teg loxo mooy ki ñu njëkk teg loxo nag ci nguuruk Bassirou Diomaye Faye moom ba jaxate bokk ca nguur ga woon doon activiste mu ngi ci yéen bi di las Dakar Times coowal mbirum góor jigéen bokk na ci li ko daaneel ndax kàddu yi mu yëkkati jëm ci mbirum góor jigéen te mu jot cee wax lu mel ni xeme jëmale ko ci Ousmane Sonko premier ministre moom ba jaxate jot nañ ko teg loxo waaye dafa gis ne du tontu fekkee avocat am teewul yéen cabinet ma nga garde à vue yéen cabinet moo ñu ko yeggee ci xët jëkk moom Dakar Times. Turbine yéene kaay. Turbine xëy dañu dégtal coowal góor jigéen ci réew mi te moo ne de njiitu réew ma woon Macky Sall xamoon na ne mukk duñ ko fi daganal pare wuñ ko Ousmane Sonko jàpp ne tolérance daal mun na caa am bokk na ci tamit kaddu yooyu nga xamante mu ngi tukkee ci njiitu réew ma woon Macky Sall
ak Ousmane Sonko moom la yéenekaay bi xëy teg ci balance bi duñu fàttali ay kaddu njiitu réew mi ay kaddu premier ministre Ousmane Sonko yam waxoon 2012 ba laata ñu yegsi fii tey yéenekaay bi ne tabaski gi yegsi na xar mun naa jafe lool mun naa cher lool ba tax na dina doon tabaski gu metti lool ci góorgóorlu yi mu ngi ci yéenekaay bi di Turbine. Le Soleil Mouhamadou bi tey ma nga woon ca Popenguine mi doonoon célèbre yoonu chrétien yi ngir amal Pentecôte foofee waxtaane nañu jàmm ak justice bokk na ci Monseigneur Benjamin Ndiaye dikkat itamit xamle ne réewum Sénégal nañ ko sàmm ci wàllub yoon sàmm ko ci wàllub jàmm bokk na ci itamit ne daañu def seen kéemtalaay kattan ba fexe daal ba loolee ñu mun cee béy seen waar bokk na ci soññaat na ndaw ñi ñu fexe ba moytandiku réseaux sociaux yi lañ cay wax ak yeneen bokk na ci itamit li nga xamante ne mooy recours ak li nga xamante ne mooy rapport Cour des comptes ak yeneen rapport yu fi jot a jaar baax na lool ñu gëstu nañu dénkoon réew mi démb waaye nag nañu amal audit mu soxal suñu comportement ak suñu doxalin yemuñ ca fas yéene nañu itamit ñaanal ak gunge njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye mi xamle ne dina fexe ba lépp mun a yemb ca liggéey ga des ca sanctuaire marial bu Popenguine mu ngi ci yéenekaay bi di Le Soleil. critique yéenekaay bi di critique ne église bi wane na cofeel ga mu am ci Bassirou Diomaye Faye Monseigneur André Gueye dikkat na ci jàmm ak itamit yoon gi nga xamante ne ñaar yile bu matee ci réew rek mun naa doon yokkute ci réewum Sénégal bokk na ci Jean-Baptiste Tine moom xam le ne église bi béy na waar wu yaatu ci réewum Sénégal mu ngi ci yéene kat bi critique l'évidence ne béy na waar wu yaatu ca horticulture gañ ko dénkoon jiitetu ko moom Macoumba Diouf docteur ma fekk baax ca laat ménge yéene kat bi ne jot nañ ko fa gàttandu jaajëfal ko ci jamono ji l'évidence ne njiital douane Mbaye Ndiaye ma ngay amal nemmeeku ca Mauritanie ngir feggoog douane bu Mauritanie ngir xool naka la ñu gën a ñoŋalate ak i tamit dëgëral diggante ñaari réew yi mu ngi ci yéenekaay bi di l'évidence. ñuy dem ci stat yéenekaay Prime League bilan beeg na mu demee ci suñu gaynde Jackson ak Pape Matar Sarr mi ñu ne ca Europe Ghana yéenekaay bi stade xëy duñu ko dégtal ci xëtam bu njëkk 24e jëm ci Tëngéej mi ngi ne daanaka xaw na chuté Jaraaf moom jot na ci yoxosu sax ba jëmalaat boppam ci Ligue 1 ñeel 24e journée bi yéenekaay bi di stade moo ñu ko yeggee ci xëtam bu njëkk. bu dee suñu lamb moom mu ngi ñuy dégtal Doudou Sané moom jot naa jël revanche am ci li nga xamante ne mooy lamb ji daanaka poule B bi moo ca gagné moom Doudou Sané daanatina yéen cabinet kan moo nar a daan ci diggante Balla Gaye 2 ak Tapha Tine yéen cabinet dikkaat na ci xëtam bu njëkk ci combat ga ñuy waajal mu ngi ci yéen cabinet nga xamante mooy suñu lamb El Hadji Mouhamadou bi tey tënk la woon. ci xëtu yéen kaay waxal yéen kaay bi mu laaj ko yàlla sunu borom kan moo fas yéene daal. waaw xam naa ne ku ci commentaire mun nga daal ndax fii ku ci commentaire rek yaa ngi wax lu la neex. waaye mbir yi daal ci loxo yàlla la. xanaa ñu jàpp ne ku juum daal. ana lan ngeen doon wuti ca Makka muy jàllaaba muy cuuraay muy bépp accessoire buy jógee Makka ana lu ngeen di wuti Makka lépp loo xam ne da ngeen koy jëli ji ba Dubaay lépp loo xam ne da ngeen koy jëli ji maanaam foofu nga xam ni moom moo di ca Makkatul Mukarram am na fii nga xam ni moom moo di ci Saloum Jidda nekk fii ca 48 rue Fleuris angle Paul Hall muy li nga xam ni moom moo di ijab yi nga xam ni kat moom la jigéen ñi di muuro muy li nga xam ni moom moo di cuuraay muy zamzam muy lépp loo xam ne da di abbaaya wala sijaada lépp li nga xam ni moom ngeen ca bëgg ñëw leen fii nga xam ni moom moo di 48 rue Fleuris angle Paul Hall da ngeen bëgg li nga xam ni kat moom moo di oud wala ambre VIP muy parfum yu amaanaa yooyu di bàyyeekoo Makkatul Mukarram wala foofu nga xam ni moom moo di kat ca Dubaay jalaaba yaa nga wook kurus yaa ngi fi mbaxane yaa nga fa parfum oud yaa nga fa sijaada yu baax yaa nga fa kaamin yaa nga fa lépp looy soxla te muy jugee Makka te muy jugee Dubaay ñëwal fii nga xam ni moom moo di Saloum Jidda 48 rue Fleuris angle Paul Hall marché Sandaga Dakar bazin yu baax sax am nañ ko bazin yu baax a baax ca Saloum Jidda rawatina nag lem yoo xam ne ña nga jóge màkk yi miel jëlal gaaw 77 356 32 32 77 356 32 32 wala 77 562 24 24